benn waaye ngi nii bu siiw ci def lu baax lool di defal teraanga ñi mu xam ak sax ñi mu xamul ba loolu waa koñ bi yépp seddal nañ ko ko. waa ji am na soxna su taaru lool macha allah, soxna su bokk ci famille bu riche lool. bi waa ji sëy ak soxna si lu mat benn weer dong, waa ji seetlu ne kat soxna si bëggul ay mbokki boppam moom ku góor ki. bu fi ay mbokkam ñëwee sax soxna si du leen dalal te moom soxna si bu fi ay mbokki boppam ñëwee mu defal leen teraanga dalal leen nam gën a baaxee. loolu metti waa ji waxtaan ci ak soxna si ci dal ni ko bu ma sañoon nga yemale ñaari famille yépp ndax benn lanu, samay mbokk ak say mbokk benn lañ. soxna sa ni ko man daal gënalewuma kenn, ñépp laa yemale. waa ji bañ jafe-jafe am mu noppi waaye di ñaanal soxna si ngir sëy bi mën a ñoŋ. juróom benn weer dong waa ji ñëw ci soxna si ni ko fi mu toll nii daal dama namm samay mbokk lool, bëgg naa leen a gis. ma bëggoon bu subaa nga togg añ bu neex lool ndax ma invité leen ñu ñëw añandoo ak ñun. soxna si ni ko wool ku la neex, baax na ba suba. bi ñu xëyee waa ji teel a wàcc midi fekk soxna ci saal bi mu ni ko ndax añ bi lekk mu pare, sama gan yi kat léegi ñu ñëw de. soxna si ni ko déedéet togguma añ ndax say mbokk duñ gan ci kër gi, bu ñëwee ñu lekk li desoon ci reeru démb bi. waa ji jaaxle lool ni ko naka laay def ak samay gan yi, ba nga xamee ne doo togg mënoon nga ma ko wax. soxna si ni ko say mbokk lañ, woo leen nga gàntal leen, dinañu la comprendre ndax say mbokki bopp lañ. waa ji daal di mer génn kër ga dem ànd ak jaaxle. nees tuut am ñu fëgg kër gi, soxna si jóg ubbi. bi soxna si ubbee mu jaaxle lool ndax ay wayjuru boppam la gis ak ay mbokki boppam moom soxna si. bàyyi soxna si ne ko soxna si ana sa borom kër. soxna si ne ko sama borom kër dafa génn. góor gi mer lool ni ko sa borom kër naka la ñu mën a woowee invité ñu añ ba noppi génn dem. soxna si gën a jaaxle xam ni nag borom këram ay mbokki soxna si la invité woon. soxna si amul menn pexe di ràbbale ay loxoom, jaaxle lool. ne sut mu yëkkati téléphone am woo borom këram ni ko ba nga xamee ne samay mbokki bopp ngay woo lu tax waxoo ma ko. borom këram muuñ ni ko samay mbokk ak say mbokk yépp benn lañ, ku ma la wax mooy ñëw rek ñépp benn lañ. soxna si ne ko waaw léegi dimbale ma booy ñëw nga indaale añ ndax kër gi dara nekkut fi. borom kër gi ni ko jox leen li desoon ci reeru démb bi, comme li nga naroon a jox samay mbokki bopp jox ko say mbokk ndax benn lañ. juróomi minute waa ji ñëw indaale añ bu neex lool bu mu jëndaale woon ca restaurant ba. waaye balaa ñu koy lal ci taabal ji borom kër gi nettali lépp waa mbokki soxna si. baayam mer lool ni ko soxna si yow ku bon nga, xanaa xamoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku gëm yàlla gëm yowmal qiyaam na nga teral sa gan. ci la waa baay ji jóge jàpp soxna si ni da koy dóor. borom kër gi tee ci mbubu wayjur wu góor wi ni ko déet bàyyi ko rek, dama ko bëggoon a jàngal leçon bu mu dul fàtte ci àddunaam. dama ko bëggoon a jàngal ni ko samay mbokk ak ay mbokkam yépp benn lekk lañ, kon bàyyi ko. soxna si daal di ñëw ci borom këram ni ko maa ngi jéggalu, lii ma dal dootuma dalati ci sama àdduna ndax tey jàng naa leçon bu ma dul fàtte mukk ci sama àdduna. borom këram ni ko baal naa la, lii rekk laa bëggoon ñu di ko dund ma ak yow. kon yéen samay mbokki jullit gis ngeen ko ni mu demee day. soxna si bañ gi mu bañ mbokki borom këram tax na mu ni lii kat ab occasion la ngir mu gàccal leen ci kanamu borom këram. ndeke boppam la nar a toroxal ci kanamu mbokki boppam. kon bépp jigéen buy sëy ci kër na jàppee mbokki borom këram ni mu jàppee ay mbokki boppam, te nu xam ni yéeni néeg la borom rekk a cay fanaan. te ki la jural ki lay bégal loo def lu dul bégal ko bàyyi nga sa loxo.